te gis ngeen lii yëpp waaw lii yëpp ci ab gis ngeen lii yëpp waaw lii yëpp ci affaire yi la génnee ci biir la génnee mais Ndiol Ndiol affaire yëpp ci biir la génnee ah lii yëpp ci biir la génnee ah mais la ilaha illallah waaw amul sa ay mbuus ak non lii yëpp a ëpp mais nag waaw jubal jubanti setal jubal jubanti setal barki alxuraan liggéey rek waaw liggéey rek kii mooy Ndiol bu Colobane kii jàmbaar la barki alxuraan jàmbaar a ngi nii wóor na alxuraan may leen ma ko ay kër ci commentaire kii jàmbaar la de non pel bu ndaw bi kii mu ngi koy indi pel bu ndaw bi kii mu ngi koy indi gis ngeen kii jàmbaar la barki alxuraan amul lu ko pertinent Ousmane Sonko jarul billaa walay jàmbaar a ngi nii may leen ma ko ay kër ci commentaire canal bu gàtt la quoi waaw gis ngeen canal bi ni mu tilimee mais yàlla xam ne Ndiol tey lim si génne suuf kenn xamul nu mu toll waaw Ndiol ana beneen pexe bi dafa dam waaw mais ci liggéey bi la bokk ci liggéey bi la bokk am na solo mais Ndiol sonn nga de macha allah. indi ma pelle bu gàtt bi ma xool si biir